ñi nelaw tax nga ñib si jàpp ne yaa gën ñëpp ñoom ñi eew gis la nga jugee ci jumaa ji ñoom ñi jàpp ne yaa leen gën ndax yow da ngaa jugee ci jumaa ji far nañ la gën ñoom ndax xalaat bu baax bi ñu am ci yow ak xalaat bon bi nga am ci ñoom te yow sa dem bi xamoo ndax nangu nañ ko wala nanguñ ko xamoo ndax nangu nañ ko wala nanguñ ko loolu la bàyyi di jàngale ma asiyatun tuurisu zullan xayru wa taatin tuurisu kibran charru mooy yàlla benn baaxu ci waaye jaam bi juum na ci xaqi boromam tax mu yësal doxam delluwaat ci boromam tuub dana gën jaam buy jaamu boromam ba fàtte mbenke njenke mi jàpp ne moom amatul benn ayib du ko faj doyloo yàlla walis topp gi ànd ak ngay topp yàlla gën caa tat jik topp mu ne loolu mooy siraatul mustaqim ne bu sayri dafa doon tagg sëriñam Mursi Abil Abbas ne sëriñ ba jot na dayoob ku pare fa muy àgg na ci ku pare ci dox ci yoon yàlla fa muy àgg sëriñ boobu àgg na ci waaye boo ko gisee muy sonnee jaamu yàlla yi da ngay foog ne góorgóorlu yi kuy door a commencé la wax na dëgg ndax Mursi bu demee ba àgg ci waxut gis na yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam jahran waaye dem na ba àgg ci bu ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiiru woon benn gendee ko rek dootuma boole sama bopp ci way gëmi ko kon àgg na ci dayoo góor ñi waaye taalibeem bii di ko xam bu sayr yi moo koy tàgg ne sëriñ bi àgg na ca dayo ba dayob góor yàlla yi waaye ba léegi boo gisee jaamam yàlla am daal ngay jàpp ne mooy kuy door a commencé ut rek noonu mooy baax waaw waaye daal jaamu naa fi yàlla yoo xam ne fi mu ne nii nag doy na nag fi mu ne doy na ku ko wax rek loolu rekkeeku an na incha allah musa bàyyi na jaam bi bu buggee bokk ci jaami pay bi jaami pay bi mooy jaamab yàlla ndax yàlla duut ko ma dem ba ak këram pay yàlla buñ ko waxee mooy yàlla rek waxuñ jaami pay bi mooy nga nekk jaami dëkk ba déedéet boo buggee nekk ci jaami pay bi mooy pay bi yàlla bi te pay bi yàlla bi mooy yàlla ci boppam ndax yàlla melu ne dem ba ak këram góor ñi buñ ne diw dugg na ci pay bi yàlla ba mooy xàgg na ci yàlla rek moo tax boo buggee bokk ci jaami pay bi maanaam pay bi yàlla bi te pay bi yàlla bi boo buggee bokk ci jaami yàlla yi day jublu ci zahir ak ci baatin ci àddina ak ci alaxira ba faw sax mu ne nga war a xeewu nag xeewu ci nelaw yi sàggante kii xewle da mu ngi dal kuy xoole am na ñuy xoole ñoo xam ne ñoo gën a tat nelaw ñi nelaw ndax ñi nelaw ngàntal nelaw bi jox na leen ngànt waaye ku xoole di nelaw moom kooku amul ngànt moo tax kooku lay wax ne war naa xeew am nag ay awraat yoo xam ne fa ngay taqoo waaye bala nga am ay awraat yooyu taqoo awraat yi yaa ko coobaree woo farata yi waxi nopp waaye téye kurus di wirdo te doo julli loolu moom neexutu dégg ñoo xam ne boo leen amee bor ñëw di leen may dara dañ lay sib bala ngaa dem ñee daf may neexal waaye du sere mu fay mbay bor bi fayagoo ko lawraat yi mooy naafilaa xiw yi faratee ko war a jiitu bala waxee ne na nga am ay awraat yoo xam ne da nga koy taqoo jël ko ci ndigal mu jugee ci sëriñ si nga xam ne ñu mat lañ nga koy jàng nag ngir topp yàlla ñu bari fuñ commencé mooy dañuy def ay awraat pour am dàngam tur nangam de boo ko sikkaree baax na kay ndax tudd yàlla moom baax na waaye mën naa am li tax nga foog ne baax na loolu taxut mu baax
li tax mu baax mooy ne tudd yàlla la topp yàlla fazkuruni azkurkum boo tuddee yàlla yàlla tudd la yàllaa ko wax moo tax loolu sax jooja aaya sax la ci bàyyi teg nga koy def ngir topp yàlla mi nga xam ne moo ne tudd leen ma tudd leen yàlla bu la tuddee loolu sa teraanga la teraanga àddina ju àllaaxira la nit ñi soxla buur bi mu génn rek ne ool leen ma diw kooku moom am na lu bari yoo xam ne mën na koo réglé ci loolu te buur dëgg-dëgg mooy yàlla tabaaraka wa taala ndax ku fi doon buur dëgg-dëgg doo mas a folleeku buur mooy yàlla te ku ko tudd mu tudd la kon am ay awraat di ko jàng jëlee ko ci ndigal ngir topp yàlla tabaaraka wa taala tudd leen ma yàlla ne tudd leen ma tudd leen yàlla wax ci hadisul qudsi ne maa ngi jékki xaale ki may tudd bu ma tuddee ci boppam ma tudd ko ci sama bopp ma tuddee ci mbooloo ma tudd ko ci mbooloo mu gën mbooloom mu ne mu am sëriñ bu mat mu ànd ak moom ngir yàlla du ànd ak moom ngir leneen sëriñ duñu ànd ak moom ngir xarat bu dul yàlla rek ànd ak moom ngir ne wàllu yàlla rek la nga ànd ak moom it mu wàll la loolu rek loolu la ñu ànd ak moom Cheikh Tiyaani waxoon na ne man yuhibbani bal yuhibbani lillah man ahabbani li gharadin fa ana amin sirf man ku may bëgg ma ngir yàlla ku ma bëgg nag ngir say soxla rek man kenn rek laa ci nit ñi maanaam mën naa am soxla boobu sax am na keneen ku ko mën a gën a mën a am ànd ak moom ngir yàlla mu nekk koo xam ne it boo àndee ak moom ngir yàlla la lay boole yàlla la lay yóbbu du la yóbbu ci bànneexi bakkanam du la yóbbu ci boppam waaye daf lay génnee ci taq-taqi bakkan bi ak gàkki-gàkki bakkan bi ak topp gi bakkan di topp bànneexam bàyyi na faw jaam bi di tegginu ak yàlla tabaraka wa taala tegginu ak yàlla dara rawut ci waxtu bi yàlla di oote bakkan bi di oote nga ba fa bakkan bi topp yàlla tegginu ak yàlla ci say jaamu yàlla mu ne faw it nga tegginu ak sëriñ bi nga ànd ak fi yàlla tegginu ak mbokki taalibe yi nga ànd ak fi yàlla bokk ak ñoom sëriñ bi tegginu ak amatul muminin yëpp way gëm yëpp rawatina ñi gën a jagoo ci ñoom waaye tegginu ak mbooleem mbindeef yàlla yi ku nekk ci ñoom nag ci kem martabaam loolu mooy nga wàccee ku nekk wàccuwaayam wàccee lu nekk it wàccuwaayam mu ne faw nit ki di notanteeg bakkan bi ak bànneexi bakkan ak notanteeg seytaan notanteeg taalibe bi bakkanam nag mooy mu muñ ba topp ndigal yi comme ni mu waree muñ ba bàyyi tere yàlla yi comme niñ ko tere muñ ba nangul yàlla waxtu wu ñëwee ak dogalam yi nga xam ne nii dafay naxal xol ba jaam bi jébbalul yàlla jébbalit mbir yi yàlla joyal mbir yi yàlla gërëm yàlla ak ay ateem xam nga yooyu yëpp ay dayo yu ute la jébbalul yàlla jox nga yàlla sa bopp jébbal mbir yi yàlla loolu gannaaw bu ate ñëwee nga nangu
joyal mbiri yàlla dana jiitu sax atte balaa dara xew sa lisaanu xaal mu ngi wax ne wa fawdu amri ila allah inna allah basirun bil ibad gërëm nag mooy gannaaw bu yàlla dogalee nga gërëm gannaaw bu dogal yi tàbbee ba pare mu ne foofu jaam bi di xisaab boppam ci lii lay jaam bi àggee ci wara mooy fegu yonent bi nee na fegul nga nekk jaam bi gën a jaamu boromam ci nit ñi boobaa ngay mën a àgg ci zuhd muy dëddu bàyyi nee na dëddu dëgg-dëgg mooy dëddu lu dul yàlla waxoon na ci beneen dénkaane ne ngel la ku ci mënte dëddu na dëddu liñ dogalut na dëddu liñ dogalut ku àgg ci mënoo dëddu sax dëddu li nga liñ dogalut waaye jël sa xol bi rek def ko ci loo xam ne amut tere laa nelaw guddi jaru ko mu ne boo amee dogu boo amee dëddu ci ngay am wàkkeerlu ci yàlla wàkkeerlu bokkut ak bàyyindiku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen wàkkeerlu woon dëgg-dëgg wàkkeerlu da ngeen di mel ni kat tuyuri taxdu ximaasan wa taudu bitaanan dama wàkkeerlu ci yàlla moo tax du ma liggéey du ma jéem dara déedéet loolu bàyyindiku la tudd waaye jël sabab yi du tere nga wàkkeerlu ci yàlla mu ne bu ngeen wàkkeerlu woon dëgg-dëgg da ngeen di mel ni picc yi dañuy xëy ak biir yoo xam ne dara new ci uti ji lekk bu ñuy ñib si ànd ak biir yu fees bu am jaam bi amee tawakkul lay am faddu walis nekk yi xam nga mën nga di liggéey itam wér na liggéey bi joxu la yàlla lay jox boo amee faddu walis nekk yi ngay man tawakkul googu boo amee faddu googu ci ngay door a am teew ànd ak yàlla tabaaraka wa taala ci ngay am jege yàlla jaam yépp jege nañ yàlla ci jegeeg yàlla waaye du ne jaam yépp jege nañ yàlla ci seen jegeeg yàlla ñoom kenn nekkut fu yàlla newut waaye jegeeg jaam bi yàlla mooy jaam bi dem ba moom moo teewlu na boobaa ci lay am faddu effacé wu moom ci lay ñàkk googu ci lay saxee ci lay jeexee desaat ci yàlla di seedu nag ay turam ak i meloom di seedu ay jeexiti jëfam boobaa yàlla rek lay jëflanteeg moom kenn jëflante goo xam ne gu sell la ñeexal jëm yàlla ji tabaraka wa taala comme ni ko yàlla digalee ne digaluñ leen lu may ñi jaamu yàlla sellalal ko diine ñi xadis wax na ne halaka naasu illa al aalimuuna wa halaka al aalimuuna illa al aamiluuna wa halaka al aamiluuna illa al muxlisuuna wal muxlisuuna fi xatar ñëpp jaam yi daal torox nañ ba mu des ñi xam waaye ñi xam torox nañ ba mu des ñi jëfee liñ xam ñi jëfee liñ xam torox nañ lu may ñi cay sellal li ñuy jëf te ñay sellal ñu ngi ci xatar ndax sellal lu jafe la sellal moom la seytaane gën a bañ ci jaam bi seytaane lim gën a bañ ci li ngay def mooy li nga sellal ndax moom amu ci dara li jaam bi def li ci seytaane gën a bañ mooy lim sellal ndax xool na ci lii wàllam gisu ko te moom bu sañoon yow si yëngatu yëpp moom moo ko moom wata bi nga xam ne xool na gisu ci wàllam boobu moom daf la ci sib bi mu la sib na xamal ne mu ngi lay defal ay pexe loolu tax ñi am ixlaas sax ñu ngi ci xatar ndax pour mucc ci pexe yi seytaane googu ne seytaane jëri fi ibni aadama majra dami te yent bi ko sallallahu alayhi wa sallam
kon ku sell it war ngaa war ngaa xeew bàyyi sa xel ci li ci dugg bàyyi sa xel ci li ci dugg yàlla moo gën a doylu ci way bokkaale yi loo ko bokkaale ak leneen moo mu bàyyi la fekkee seytaane bi moomut sax moo bañ bi mu moomut yàlla mi la moom nag moo gën a bañ bi nga jaxaseeg leneen bàyyi ne maarifa mooy xam xuññ tur yàlla yi ak meloom yi waxoon na feneen ne jaam bi dafay jeex ci yàlla ngir gëm yàlla mat gannaaw loolu mu dox ci xadaraat yi mooy dox ci ay xuyub dox ci xadaraat yi dem ba jeex ci melo yi jeex ci tur yi delluwaat ci jëmm ji wa anna ilaa rabbikal muntaha foofu mu ne lam yabqa lil abdi baada hada illa al muraqabatu wa taqwa wal firaaru min as-suui wal firaaru min al firaari loolu mu wax ne boo ci àggee àgg nga ci dayo ba nga foog ne ku àgg ci dayo xanaa dañ laa wàccee mooy déedéet ba léegi nag dara desewu la lu may fuglu yàlla dara desewu la lu may ragal yàlla dara desewu la lu may daw lu ñaaw waaye nga daw tim daw bi nga koy daw yaa ngi daw lu ñaaw waaye gisoo ci sa bopp moo tax fii mu ne xam yàlla mooy xam ko ci meloom xam ko ci turam waaye luy njëriñam mooy mu ne ngay fuglu yàlla ak sellalal ko jëf ndax mbir mi nit ki daf koo bëgg rek ngir am ko wala daf koo bëgg ngir am njëriñ bi njëriñal xam yàlla nag mooy seedu yàlla mooy nga koy teewlu waxtu wu nekk mooy tim ngay sellal sa jëf ñeexal ko moo ne na ngeen dundal néegi yàlla yi waxtu bu nekk ci joox farata yi julli juróom yi na ngeen dajee di wazifa ngoon gu ne ndax mu ne wazifa ci tariqa bi mbooloo charte la ci ko am mbooloo ta nga amul ngant te moom dana xaar dëkk ba nga xam ne aw ñooñam dañ ko taqoo di ko def ci mbooloo te loolu ci bégle yi nga xam ne Cheikh Tidiane yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko bégal neex naa dégg ndax istixfaar la salaatu ala nabi laa ilaha illa allah la jaam bi tudd yàlla yàlla tudd ko loolu garanti la mu ne wadifa du bàyyi ci bàkkaar yi ki ko teewee bàkkaar bu gën a ndaw te musiba yëpp mu ngi ci kem bàkkaar yi mu ne tey dundal waxtu yëpp wala yu ci gën a bëri wala lenn ci waxtu yi loolu dafa dalee ca kaw dundal lenn ci waxtu yi xanaa lu nit sàggan war na koo man ku àgg ci góorgóorlu war ngaa mën a àgg ci dundal li ëpp ci waxtu yi ku àgg nag ci nekk góor xam nga góorgóorlu ak nekk góor du benn góorgóorlu mooy niru góor mooy di def li góor di def muy góor wala muy jigéen góor nag mooy ki dem ba nga xam ne àgg na ci taamiru saa'iril awqaat dundal mboolem waxtu yi loolu mën ngaa dem ba am ko ci sa jëfe aada yi mën ngaa dem ba sa yëngatu yi bés yi yëpp yaa ngi ci teewlu yàlla tabaraka wa taala boo jubloo yàlla ci dem ci marché bale toog ba nga toog ci marché ba boo si karut sax loolu yàlla la ñeel dundal waxtu yi lenn ci waxtu yi wala lu gën a bari ci waxtu yi wala waxtu yëpp ci tudd yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci salaatul fatixi lima ughliq nattu nañ ko xam nim mel
ci dindi xijaab yi dox diggante jaam bi ak yàlla tabaraka wa taala ak dox ci luy lay bëggaloo luy def mbëggeel ci sa digganteeg mbokk yi ci tariqa bi dox ci sàkku liggéey ngir fàggu lu dagan loo dundee te seen yëngatu yooyu yëpp ngeen ànd ceeg himmati Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ndax mu ngi barkeem ak himmaam mu ngi ànd ak yéen waxtu ngeen ko teewloo na ngeen bëgg sëriñ bi Cheikh Tidiane mu ne bëgg ko mën naa maye texe àddina ak texe àlaxira ndax boo ko bëggee bëgg ay ndigalam boo bëggee ay ndigalam topp ko bàyyi ay tereem te digalu la lu may li yàlla digale ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal moo tam ne Ali Harazimi daf doon wax ne maa gis yàlla maa ngi nit ñi jëmal leen ci xalaku ku ci mucc mooy ku yàlla xéewal mbëggeeli Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mën naa am ay nit yu jagoo la doon wax mën naa am ci xaal bu gën a màgg lay waxe na ngeen muñ ci lépp lu leen di dal ci làmmiñ yi dof yi ci ay tooñaange jéggal leen bañ leen a faale liy du tukkee ci ñoom ci ay loraange ci zahir ak ci baatin loolu nag mu ne ngeen koy def ngir dëddu rek lu dul yàlla ak xam gi ngeen xam ne nit ñi seen tagg yi ak seen ŋàññ yi seen jublu ak seen dëddu yëpp ba ñoo am nit ñi buñ la taggee du la yokk dara rawatina nag buñ lay taggoo loo deful nag xanaa bu fekkee mën na laa buurloo nga jëm koo def te fekk muy lu baax te ñoom taxuñ nga def fekkee mën na laa buurloo pour nga def lu baax loolu te fekk ñoom taxuñ nga def ko boobaa de baax na waaye ñi tagg la rek yaa fi gën te yow xam nga sa bopp pour nga joxe sa xaalis joxel sa xaalis rek waaye taxul nga gën fi seen tagg ak seen ngaañ yëpp ñoo em mënu laa yokk dara léeg-léeg sax seen tagg sax dana la xor ba nga jàpp ne gars yi daal niñ koy waxee ñoom ñëpp daal su dowutoon dëgg du mën a tëddee ni te ñoom xam nañ ni lu dëgg jaam bi na jéem a nekkal yàlla boo nekkale yàlla bu la yàlla gërëmee bu nit ñi gërëmee bu nit ñi gërëmut yëpp yaay waaja bu la yàlla gërëmut bu ñëpp waxee ne yaa fi gën a baax tim yow xam nga li nga doo kii jëriñ ak kii lor yàlla rek la kii yëkkati kii suufeel yàlla rek la kenn du joxe kenn du xañe lu may moom alquran nee na lu yàlla ubbi ci ay xéewalam ñeexal nit ñi kenn mënu koo téye waaye lum téye kenn mënu koo yéene bu la yàlla nammee ci yow loraange kenn mënu koo dindi lu may moom bu yàlla nammee ci yow xiw kenn mënu koo kenn du delloo ngëneeli yàlla walis la keneen mënu ko bàyyi na ci gàttal daal mooy ku am yàlla ñàkkoo dara ku ñàkk yàlla amuloo dara ana ko xam yàlla nag mu ne mooy ki nga xam ne labal na yàlla lab na ci baatinam lab googu mu lab ci baatinam feeñal na ko ci topp ndigali yàlla yi ci zahiram lépp yàlla nee na yàlla ngi ànd ak ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla te ñooy ñi nga xam ne tim ñooy ñi rafetal bàyyi ne leen beesale naa leen digal ci jàng lawraat yi laazim yi ak yudul laazim yi ak may ci ndigal ak jàngale xam-xam ak jubal nit ñi laaye leen biir tarbiya leen ci teggini tariqa bi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu te loolu yëpp na fekk yow yaa ngi lab ci pays Cheikh Tidiane doo gisal sa bopp jeexit ci loolu nga xam ne sëriñ bi ci tariqa bi moom la Cheikh Tidiane assalaam maa ngi nuyu képp koo xam ne dajee nga ak moom te muy askanu ci suñ tariqa bi ku mel ni mufassir Habibullahi Seck ak ñi nekk ak moom Moustapha Thiam ak ñeneen ñu dul ñoom ak sa mbokk mi aji ku aynu téere bi yàlla bi ku mokkal alquran gi Daawda Jatara ak mboole mbokk yi ku nekk maa ngi koy nuyu ci jëmam ak turam maa ngi nuyu mboole mbokk yi nekk fii dara gaaru fi lu may xiw rek kenn deew fi ci kilifa yi lu may Aboubacar May ak Mouhamed Ngom allahumma salli ala sayyidina sayyidi ya rasulullah lan la
سلام على طه الأمين وجيهه إلى الحضرة العليا النزيه النبيه سلام عليه من خديم متيم بحسن محين ما له من شبيه محين به شمس النهار قد أشرقت يفوز خديم قد تأمل فيه على أحمد خير الورى حق قدره صلاة وتسليم عديد سنيه عليه صلاة الله ثم سلامه تباعد أعدائي وكل سفيه فهو سلاحي وهو سيفي ومغفري وهو سلاحي وهو سيفي ومغفري يرد عني مكر كل فقيه عليه صلاة الله ثم سلامه ويشفع فينا فهو خير وجيه عليه صلاة الله ثم سلامه يا يصطفيني فوق كل نزيه عليه صلاة الله ثم سلامه آل وأصحاب وكل ذويه عليه من العبد الخديم تحية تفوق تحايا الكل فوه لفيه سلام نيو على طه يلا نكي طه سلام على طه تتري ينتبه صلى الله عليه وسلم ñu ne mooy taahir ak haadi ñu ne muy junju it ñaareel gi nga xam ne mooy PM bi nga xam ne xalila yamuraabi ala xadati sana qaddi lubaanaati alfuaadi mumazzaqi al amin kay amin waxan nañ démb amin ki yàlla óolu ci wax yi mooy ki nga xam ne ba ko waa Màkka yi gëmagut ak risalaam sax nangu nañ ak kóllëreem al wajihi kay aji wegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yàlla joxoon dayo la dayo maanaam amul fu mu em waaye dayob zaahiram rek ku ko gis da nga gis ku màgg wajihi kay aji màgg ladal xadratil aliya ca pey ba al aliya bay aji màgg taaha moom ba tey an nazihi mooy ki sell an nabihi mooy ki yëkkatiku salaamun alayhi salaamun nuyoo alayhi ci moom min xadimin tukkee ci liggéeykat te sama rijaalun bil xadimi wa innani usaabiquhum la ansani usaajiluhum la ansani wa usaabiq usaajiluhum ma ishtu fika wa in amut usaajiluhum far'i wa inni saabiq wala beneen riwaaya usaajiluhum far'i wa fika yusaabiq xadim mooy liggéeykat bi jot dayo ci liggéey sigatul mubaalaga la min xaadim mooy liggéeykat bi rek xadim nag mooy ki jot dayo ci liggéey ba
nuyoo bi mu ngi jugee ci ki nga xam ne xadimu taaha la mutayyamin kuñ feebarloo ci mbëggeeli lan bi xusni muxayyan mutayyamin bi xusni muxayyan kuñ feebarloo ci mbëggeeli taarab xarxanam bi nga xam ne maalahu deddi ñeyal ko min shabihin ci nirohaale mbëggeeli taari xarxani yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi nga xam ne amut nirohaale dara dendut ak moom taari yusufa mi ngay dégg dendut ak taari bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bàyyi ne jigéen ñi doon fitnawu ci taari yusufa bay dagg seeni loxo buñ gisoon taari yonent bi sallallahu alayhi wa sallama seen xol la ñuy dagg naka noonu sax góor ñu bari way bëgg ñu bari bëggeeli yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dagg na seen xol muhayyan xarxanam boo xam ne bii ci moom ashraqat la fenkee shamsu nahaari janta bëccëg muhayyan ka badri timmi wa shamsi fasjudu li xaaliqihi maral jadidayni waqnutu loolu la waxoon ca seeril qalbi xarxanam boo xam ne mu ngi mel ni weer bu mat fii mu ne xarxanam bi nga xam ne kay leeri jant ci la leeree jant bi gën a weer leer wi jant moo gën a leer weer wi ndax weer wi ci leeri jant bi lay jëlee jant bi nag bàyyi ne ci leeri xarxanam yonent bi lay leeree yafuuzu dana texe xadimun bëkk néeg liggéeykat xatte ëmbala settantal na fii ci moom xarxanam boo xam ne settantal ko rek jaam bi dana ci texe ala ahmadin yàlla na nekk ci ahmed ismu lazi min asmail lazi la yansarif waaye yustajaazu fi shaari ma la yustajaazu fi nasri moo tax bu doon nasri rek ala ahmed lay wax waaye bayti bi moo tax mu wax ne ala ahmadin imrul qays nga xam ne seen woy moom la ñuy peese arab bu baax wa yawma daxaltul xidra unayzatin la wax fa qaalat laki lwaylaatu innaki murjili wa yawma daxaltul xidra unayzatin bu taxutoon ak woy wi du mën a wax loolu unayza du soppeeku ndax lu boole alamiya ak jigéen du soppeeku ni ko noon wa yawma daxaltul xidra unayzata lay wax li daganal ibrahul qays mu wax ne unayzatin moo daganal bàyyi mu ne ala ahmadin xayril wara gën ci mbindeef xaqa qadrihi maa ngi julli ci moom julli gu tolloog dayom moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam salaatun julli wa taslimun ak nuyo ala ahmadin salaatun wa taslimun xaqa qadrihi mu ngi julli ci moom di ko nuyu goo xam ne dafay tolloog dayob yonent ni mu toll loolu yàlla rek ko xam salaatun wa taslimun adida sinihi yoo xam ne dafay tolloog limi dundam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim dund boo koy xiyaas bariwut juróom benn fukki at ak ñett nga ne ko yaa ngi bëgg lu bari ba pare emale ko ci limi dundam waaye dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke yëpp ci la nekk barke lépp mu ngi ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke boobu moom la ñuy taamu ci julli googu moo tax am na sax gaañi am nañ ci ay yoon alayhi salaatullahi wa salaamuhu julli
yàlla ak nuyoom yàlla nekk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli goo xam ne tubaidu adaa yi dana soril samay noon ba kulla safi ak bépp aji doye di rek ndax julli gi ñaan la sàkku say soxla gannaaw jaam bi soxla xoo yàlla ci waxtu yi gën a yaakaar nangu ñaan ci la bokk moo tax Baay waxoon na alayhi salaatullahi wa salaamuhu bi kasrati taslimi ala al mustafa faktu maa ngi julli ci moom di ko nuyu waaye sama bëril julli yeeg nuyooyi ci moom ci laa kawe de foofu moom silaax yi mooy sama ngànnaay foofu moom sayfi mooy sama jaase wa mixfari mooy sama mbaxana bi nga xam ne moom laay doxe suma digganteeg ngànnaay yi noon yi bihi ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sababam rudda delloof na an ni fi man makra kulli faqihin pexe bépp faqihu nag xam nga ñiy pexe te xam dara ñoo dàq pexe alayhi salaatullahi wa salaamu ñaare tim ñi nga xam ne fiqhu rek lañ xam ñaare ñooy am jaaxle ci dégg góor ñi nga xam ne xam-xami zawq la ku ci góorgóorlu moo koy mujjee dégg ku ci góorgóorlu nag boo koy déggee yaa ci gën a mën a jëriñee sëñ Omar Fat Diallo dalaal nee na ma bàyyi daan na leen wax njëkk feeñ ak faydu faydoo ngi ñëw na ngeen góorgóorlu ci xam-xam faydoo ngi ñëw te bu ñëwee dana soxla xam-xam alayhi salaatullahi wa salaamuhu wa yashfau fiina fa huwa xayru wajhi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa yashfau mu ngi ñaan ram ak yonent bi fiina ci ñun wa huwa moom xayru wajhi mooy gën ci borom dayu jékkatiku alayhi salaatullahi wa salaamuhu biha ci julli googu yastafini la may tànnee moom yàlla fawqa kulli nazihi ci kaw képp ku sell fere waxoon na ne alayhi salaatullahi wa salaamuhu biha yastafi man jaaba naxwil mafawisa mu ngi julli ci yonent bi julli goo xam ne mu ngi ci ñaan yàlla ne képp ku dagg àll yi ba agsi ci moom rek yàlla na ko yàlla tànn alayhi salaatullahi wa salaamuhu wa alin wa asxaabin wa kulla zawihi ak mbooleem ñoñam mu ngi julli ci yonent bi julli ci albayt julli ci saxaabaam julli ci mbooleem ñoñ yonentu sallallahu alayhi wa sallam alayhi yàlla na nekk ci moom min al abdi alayhi nekk na ci moom taxiyatu nuyoo min al abdi tukkee ci jaam bi al xadimi kay liggéeykatam te fuuqu nag nuyoo boo xam ne dana kawe taxaayal kulli dana kawe nuyoo gaa ñëpp lu tax fuuhu dafay jugee ci gémmiñam gi moom jëm ci gémmiñam mubasharatan moo koy wax mu may dégg fuuhu li fiihi jugee ci gémmiñam jëm ci gémmiñam loolu nag teew lay laaj loolu teew lay laaj allahumma salli ala sayyidina muhammad yal na yàlla may teew loo xam ne du dagg ba mu allahumma salli ala sayyidina